waaw xam nga loolu dafa am ñaar bu ci njëkk mooy ñun ñoo gën a yàkkamti mbir mi il faut ñu vider ko rapidement ndax dossier amu fi dossier moo fi amul dossier bu vide moo fi nekk moo tax ñun dañu ne ci nu mu gën a gaawee il faut ñu vider ko te du am na loo xam ne du ma leen ko may duñ leen ko nangul mooy ñu jël dossier bi di ko baaral ba élection jot ñu naan dañ lay convoqué ak yu demee noonu du ma ko nangu ndax defoon nañ ko fii man maa déposé woon plainte ci dossier 94 milliards yi ñu xaar ba campagne électorale ma nekk ci campagne jóge Koumpentoum di dem Diourbel ñu woo ma ne ma waaw dañuy taxawal commission d'enquête parlementaire il faut nga bàyyi sa campagne ñëw ma leen bu ngeen ma gisee de defe naa du leen jigéen mosumaa teg tànk ci commission boobu kon tey dossier bu ni mel nga xam ne dara newu ci ñun dañoo jàpp ni ci benn semaine une semaine mun nañu yeggali dossier bi te noonu ñu doon gaawantoo ba def fast track ci bu njëkk ba noonu la ñu bëgg ñu gaawantoo ñu dem ci dossier bi la ca des nag dossier bi dafa nekk instruction ñoom ñooy taxaw xam nga su ministre de la défense wax ma sax ministre de la justice su ñooy taxaw ne procès dina am moom du mooy wax ndax procès dina am déet ndax phase instruction juge bi ñuy jox mbir mi kiñ ko joxoon yàlla def na li muy def yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko waaye juge d'instruction liggéeyam mooy mu xool ndax lii jar naa dem procès wala jarul dem procès su jàppee lii jarul dem procès parce que dara newu ci da koy classé sans suite li ko firndeel mooy même juge boobu du moom moo bi ñu defee plainte contre Franck Timis ak Aliou Sall suñu pétrole moom moo jël dossier bi ne dossier bi dara newu ci def classé ko sans suite ba ñu defee sama dossier man ma déposé sama plainte ci 94 milliards déposé ko ci moom directement mu téye ko ba mu neex ko mu ne dossier bi dara newu ci classé ko sans suite te jamono jooju dossier boobu ngi toll noo xam ne rapport of nag génn na waaye dinañ ci dellu si donc li ñu bëgg ñun mooy instruction bi comme ki fi newoon newatu fi nañ ko remplacer ci nu mu gën a gaawee ka fiy toog nag gaawantu ci dossier bi parce que man acteur politique la bu ñu génnee ci lii damay dugg ci àll bi dem defi samay tournée du ma nangu ñuy baaral dossier bi saa yu ma demee na maa ngi dem Tamba ñu ne gaawantul ñëw uyu si nga ñëw ñu wax la ñaari ñàkk fay da nga demaat sa yoon ne nag doo génn réew mi nangu sa passeport ak ci dossier boo xam ne complot la bu amul dara ci biir kon loolu duñ ko nangu ñun ñoo leen gën a yàkkamti dossier bi nañ ko def suba lañ doon xeex du bañ a dem justice ma leeral ko lañ doon xeex mooy jalgati ñu jalgati suñu àq suñuy droit parce que ñoom li leen arrangé woon ma leeral ko tey Sénégalais yi xam nga fi mu ne nii dañoo nekk ci njàqare gu rëy parce que seen plan moo foiré seen plan moo nërmelu xam nga seen plan lan la woon mooy xëy rek ñu ne am na ku def plainte contre Ousmane Sonko ñu convoqué ma ñëw uyu si ñu def mandat de dépôt kon jamono ji maa ngi woon Rebeuss toog ñu téye seen temps nag ñetti at ne dañuy def instruction loolu moo ne woon seen plan parce que ci wàllu li ñu tuddee viol ñoom siif yoon dafa ne amul app pour instruction bi juge bi su ko neexee sax mu jël 10 ans ne damay def instruction moo tax premier jour bi bañ ma convoqué section de recherche le 3 février Serigne Bassirou Gueye dafa ne waa ji waa section de recherche bu ñëwee rek def nañu décerner mandat de dépôt bi bu mu dellu këram donc loolu moo ne woon seen plan bu ko defee ñu nëbb ma jant bi man mënatuma wax ak sénégalais yi mënuma layal sam bopp ñu jël seen i nit nag yónni leen ci télé rajo yi ñuy wax rek di ma chargé moo tax ñu ne la woon nag loolu duñ ko nangu d'autant que amoon naa sama malaanu kiiraay en tant que député ba ñu ñàkkee xeex boobu ñàkk xeex yi ci tegu boobu lañu ñàkkee dossier bi moo tax tey ñun ñoo leen gën a yàkkamti dem procès parce que lu dara newul xamul lu si nit di ragal procès suñuy avocat ñu ngi ciy liggéey chaque jour diggante boobu ak léegi am na lu ëpp ñeent wala juróomi procédure yoo xam ne déposé nañ ko sur la table du juge di leen xaar fu mu yem rek bëgg nañu waaye lu gaaw lay doon parce que duma d'accord ñu bëgg ko utiliser comme arme politique duma ko mës a d'accord kon tey ñu ngi phase instruction nañu nommé juge d'instruction bu gaaw mu def li mu war a def su dee def na li mu war a def teg ko ci yoon parce que xam nga dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju ubbeeku la te droit bi ñëpp a ko xam
boo posé acte samay avocat ñi ngi fi kenn gënu leen dégg droit ñëpp xam nañ leen fii les professeurs d'université ñi ngi fi les professeurs de droit les praticiens du droit ngi fi suñu nee acte bi jaarul yoon ñëpp mun nañu ne dëppoo nañu lii jaarul yoon du ma mus a nangu fu ñu jalgatee samay droit du ma mus a nangu ñu escamoter une procédure rien que pour am une condamnation pour yàq sama casier judiciaire du ma ko nangu te ni ma ko bañee woon démb nu ko raw téeméeri junni yoon laa ko bañee tey parce que nag su dee yaakaar nañ ni fukki bakkan ak ñett dina rot pour ñu ñëwaat ñëw def leen li ñu bëgg ñoom nax nañ seen bopp. donc ñun ñoo gën a yàkkamti ñu instruire dossier bi parce que phase d'instruction la ñu nekk buñ ko instruire mu jaar yoon wasalaam buñ ko instruire jaarul yoon dinañ leen ne d'accorduñu te duñu nangu. liy firndeel nag ni ci complot la ñu nekkoon li ko gën a firndeel bokk na Sénégalais yi sax xam nañ lépp du ma duggaat ci détails yi parce que affaire bi dafa bëri suñu demoon tey ba war a dem sax procès dina xumbuta deex trop parce que mbir mi dem na ba ci sa kap fu mu gën a kawee ci ñoom te lépp am nañ ci ay firnde am ci ay seede lu ñu mën a teg Sénégalais yi gis ko moo tax comme seen plan daal nërmelu na ñun li ñuy wax Sénégalais yi mooy xeex bi tey la gën a tey dañ ci war a gën a vigilant mooy bu dee mbir mi jaar na yoon dossier bi du jóge sax phase instruction classement sans suite bu dee jaarul yoon nag ñu bugg ñoo imposer jaay ñu doole na woon fa woon rek parce que mun peut-être def nañ ko ñeneen mu jig leen de mais man de sama bakkan laa ci teg parce que fukki xale ak ñett yi faatu waruñu maa gën a gore waruñu maa gën a bëgg seen bopp ndax am naa ci àdduna dund naa ci àdduna loo xam ne ñoom dunduñu ko te ñu jaral leen ko ki ci gën a tuuti fukki at ak ñaar la am kooku jotul xam àdduna est-ce que ñoom war ñoo gën a gore fii amul luñ fi war a ragal wala luñ fi war a tiit wala ay nit lañu ñun ñu ay nit man de wax naa ko du benn du ñaar bu doon lañ ma jiñ maa ko def billaahi wallaahi du ma toog ñu naan sax nit xoosu na ci wala bakkan di ci rot waaye def lu leen neex ñëw ne da ngay jaay doole nit parce que rek ragal nga ko parce que adversaire politique la boobu suñu banquee suñu wax seetaan mu ñu def li ñu bëgg dafa mel ni li ñuy woote nekkul ci ñun dafa mel ni projet bi ñu wax Sénégalais ba ñu gëm ko ñoom newul ci ñun gëmuñu ko ñun kon loolu ñun ñoo ci gën a yàkkamti te nu mu gën a yéexee gën a bon parce que élection locale c'est dans 8 mois ou dans 9 mois gën saa gudd man nag nee naa leen du ma nangu ñu toog ba saa yu leen neexee nag ñu naan dañ may jaabanteloo yu demee noonu du ma ko nangul kenn parce que nag tuuti naa trop waaye kilifa laa ci réew mi jamono ji ñu ne kon on se doit respect et su respect boobu amee mooy andi li nga wax ci respect des institutions institution mbir bu abstrait la munoo ne téye naa institution sama loxo institution mooy li ñu dëppoo ñun Sénégalais yi ni nii la ñu bëgg suñu réew organiser wu kon organisation bi dañuy am ay institution mais institution bi du moom mooy jëmmal boppam ay nit a koy jëmmal su ñu ne woon créé nañu poste présidence de la république te faluñu président poste boobu amul jëmm donc suñu falee président la poste bi doog a am jëmm président boobu mooy jëmmal institution am ci moom taxawaayam ci nekkinam ci doxalinam bu dee moom doxalinam rafetul nekkinam rafetul institution boobu du am jëmm bi mu war a am ci askan wi kon ñun du ñu respecter institution lu dul ki incarner institution bi moom ci boppam ku respectable la mais su dee du ko respectable duñ ko respecter moo tax suñu buggee def seen yëfu tappale yi ay slogan yoo xam ne ñun ñëpp def nañu droit force restera à la loi force reste au peuple d'abord parce que la loi c'est le peuple la loi est votée au nom du peuple wala respect des institutions te yow respecté woo institutions yi Macky Sall dafa respecté institutions yi Macky Sall suba ngoon jot mi ngi jalgati institutions yi teg loxoom ci institutions yëpp xoolal assemblée nationale rek tey lii institution la assemblée nationale yoo xam ne ay député danaan Macky suñu lu mu ñu wax ñu voté ñu voté suñu yoon new ci li ca des loolu mooy respecter des institutions donc soo respecté wul ki incarne institution parce que il n'est pas respectable mënoo respecter institution boobu l'institution on lui donne un contenu
ba tax tey institution judiciaire nekk na ci ay jafe-jafe c'est pas les magistrats qui sont en cause wallahi li ëpp ci magistrats yi ñu mel nii lañu man mii gëm naa ne ñoo ma gën a jub ñoo ma gën a dëggu waaye dafa fekk xam nga tubaab dafa ne le poisson pourri par la tête mooy jën ci yuur bi caaxooñ bi xam nga caaxooñ xam naa ne yow yàggoo ma caat waas yéen xamu leen waas waa Kajoor ngeen jën ci caaxooñ bi lay caaxooñ bay njëkk a nëb leneen li doog a nëb caaxooñu Sénégal mooy présidence de la République mooy gouvernement moom bu bonee la ca des yëpp bon caaxooñ bi nag comme baaxul ñoom dañuy fexe ba fépp ci administration ak ci justice comme respecté wuñu li ñu diggante woon ak nit ñi ci indépendance de la justice ba nga xam ne président de la République waratul siéger ak ministre de la justice nga xam ne dañuy autonomiser ni ñuy tànnee magistrat yi ba pare respecter principe inamovibilité mooy juge bu ñu xas a fal waroo ko mën a jóg rek ne affecté naa ko te gis nañu temps yi la benn juge boo xam ne Podor dafa def liggéeyam ñu affecté ko ba tey mi ngi Cour suprême kon comme respecté wuñu loolu te mi ngi woon seen programme tey moom président de la République comme mooy jiite conseil supérieur de la magistrature moom daanaka mooy fal tey juge bi war a remplacer Samba Sall ndem si yàlla Samba Sall moom moo koy fal daanaka ndax suñu paree mun nañ def lu gaaw au conseil nanga mais ñëpp xam nañu formalité la léegi nag comme moom mooy fal loolu day seet li yées ci magistrat yi ñoo xam ne ñëpp xam nañu seen jaar-jaar ci ndëngte ñëpp xam nañ ni dañ leen a téye suñ leen nee defal ñu def ñu ne leen bàyyil ñu bàyyi ñooñu newuñu fi pour appliquer la loi ñooñu la ñuy jël jox leen yenn postes yi procureur premier cabinet ceci cela ba pare rek di leen defloo suñu bëggoon tëj tey sa dex ne ko tëjal ñu tëj amul lii la loi wax amul lii waxul loi waxul lii léegi noo bëggee ñu respecté ñooñu suñu jógee ne respect des institutions waaye yàlla xam na ni bu ñu jëloon les bons magistrats les bons hauts fonctionnaires teg leen ci place yi ñeen war a teg léegi justice bi ne cocc parce que ñi ci baax ñoo ëpp de waaye on prend les graines pourries jël leen teg leen ci yenn postes yi rien que pour defloo leen ku ñu bëgg a tëj mun ko tëj facilement soo toogee ba gis nga xale yi ñu jàppoon bi ñu génnee dama leen recevoir ñu toog waxtaan lu yàgg mu am ci kenn ndóoy yi daf ma wax ni non am na ci kenn ku ma njëkk wax benn affaire mu ne ma bi ñu doyen des juges entendre dama ñëw di wax ak moom ba presque ay rongoñam tuuru la ne ko man dañ maa tooñ expliquer bi ma daanelee mu ne ma waaw man xam naa ni defu leen dara waaw man xam naa ni defu leen dara mais nous on veut les gros poissons pour am les gros poissons il faut ñu jàpp les petits poissons ba pare loolu juge dina ko wax foog nga ni loolu mun na dalal xelu citoyen ni ñun am nañu justice bu indépendante xam naa ni defoo dara waaye comme say kilifa lañ soxla il faut ñu commencer ci yéen parce que ñooñu la ñu defoon les 23 premier jour manifestation bi ne appel à insurrection ñu jàpp les 23 plus x boobu nag man lañ ci doon ut ba moom doyen juge mu dugalaat beneen lettre pour ñu demander waat assemblée nationale ñu yëkkati waat sama immunité parlementaire mus ngaa gis benn député ci benn weer ñu dugal ñaari yoon demande de lever immunité parlementaire donc pour mu munoon egsi ci man comme xam nañ ni mbirum siif lajj na ñu bëggoon ut yeneen tey fi mu ne nii andi nañ appel à insurrection andi trouble à l'ordre public et participation à une manifestation interdite parce que objectif bi yëpp mooy lu ñuy def rek ba casier judiciaire mu am lu ñu ci bind condamnation 6 mois sax baax na waa ji mënatul nekk candidat léegi nag noo bëggee ñu respecter ay institution ci condition yooyu ba tax man amuñu benn problème ak institution yi on respecte beaucoup les institutions mais on ne respecte pas certains hommes et certaines femmes qui incarnent ces institutions-là en déni total de li taxoon ñu teg leen foofu loolu moom je l'assume waaye nag fi may daanele nee naa la plan bi dafa lajj parce que su doxoon tey jii du ma toog fii ma ak yow di wax maa nga woon Rëbës te nu mu tuuti ñetti at lay woon seen yéene
mooy nu ñuy def casier judiciaire keroog ñaareelu anecdote bi ma lay wax bi ma recevoir ñoom ba pare bi ñuy dem ndooy boobu ma la wax bi ma defee daf ma ne gars yi keroog vendredi bi dañ maa yee fajar ñëw foofu Cap Manuel yóbbu ma benn néeg ne ma defaral robinet néeg bi dafay senn te tey la Sonko di ñëw te néeg bi la war a dugg yaa ngi may dégg donc préparé woon nañu seen néeg Cap Manuel ba defaraat ko xam naa peinturaat ko sax j'espère que peinture bi defuñu fi woon poson yooyu ñuy def noonu pour ne fii la Sonko war a dugg te lépp benn objectif la woon mooy am lu ñu dugg bind ci casier judiciaire ba Sonko dootul mën a présenté wu. may wax Macky Sall ak i ñoñam ma wax leen ko gannaaw yàlla mi ñu bind ñun ñëpp te di boroom dogal moom dong gannaaw moom ak xanaa ñi ma bokkal ci parti ak ci àndandoo coalition ne investiture jot na du ñu investir soo ko parce que gis nañ candidat bu ko gën gannaaw ñaar yooyu gisuma ci àdduna du ma mën a tee nekk candidat bu soobee yàlla 2024 moom Macky Sall tuuti na ci trop bu amee kenn ku dul doon candidat moom moomu la ndax jeexal na 3e mandat du fi am mais bu soobee yàlla bu dee yaakaar na ni ci justice am bii la yaakaar pour man ma bañ a nekk candidat tarabat ya daaka comme on dit